ñeenti bakkan ñepp dem bayila fa nga and ak ñom yalla suñu borom bo reccel la du sama man du sama liggeeyal yalla ñom ñe dem sax ñom ñoma gën waye nak ñoo ngi leen di ñaan de bu ñu mayoon yoon daal la sant daal leen gërëm na bu ñu ëndé bala ñi bësin dañuy sonu lepp lu ñu dal bala ñi am lu ñu sawé dañuy sonu kon nak lepp lu ñu way dimbalé rek dañuy sant yalla rek.